mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan ndeysaan Mbengue Mboro ndeysaan ak Safara la ñi ngi Leewtoo def nañ ay déplacement ba Leewtoo Fatma Dia digal la vendul fu ayca Mbengue Mboro ak Safara raak Safara moo ñu woon ginnaaw fii la daane woon Amel Lagros Mbengue Mboro Amel Lagros la mujjee daan njëngay raak plaqué na ku tënk na Mbengue daanu na de wala hey Safara bu ko xale yi mooy tuut ana arbitre lu mu wax joxe na jël wala joxe ko arbitre joxe na jël ah Safara arrêté na Mbengue Mboro de ndeysaan Safara daan na laa ilaaha illallaah Safara dina jeexal booy yi de du surprise kon dina leen jeexal moo daan du surprise kon mi ngi noonu kii laa ilaaha illallaah supporter gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan